salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Afro Basket bi jeexal nañu ko. Angola mooy champion d'Afrique gannaaw bi mu dooree tey ji Mali door yu mitti la ko dal di door 70-43 mu nekk nag compétition boo xam ne ñii di waa Angola yàgg nañu ko gagné. voilà tey ji door yi ñu door Mali dafay wane ne Sénégal yàllaa ko dimbale yàllaa ko suturaal bi nga xamee ne dajewuñoo ak ñoom ndax Angola dañoo mën loolu li nga xam ne mooy basket waaye ni ñu def Mali voilà day wane ne dëgg-dëgg am nañu xarañ te bu ñu dajewoon keneen it mën nañu ko def noonu ndax Mali kat bu ngeen bàyyi xel barki démb wala démb la ñu fi dajeeg suñu gayndey tampon leen ba seen yaram yi di métti tey jii Mali googu la Angola jàpp saaxe ko voilà comme ni ma leen ko waxee 70-43 la ko dal di dóor léegi ci kaw loolu kon ñoom Angola ñooy champion d'Afrique dal di jël loolu ñuy tuddee médaille d'or Mali ñoo de jël li nga xam ne mooy médaille d'argent Sénégal mooy ñetteelu médaille bi muy médaille bronze kon mu ngi noonu Sénégal bokk na ci podium bi bokk ci ñetti équipe yi dàq basket ci Afrique loolu nekk loo xamante ni gars yi ndam la voilà ci kaw loolu nag ñu gis ne ci am na ci suñu gaynde yi koo xam ne ñu ngi koy wax Branco Baggio dafa bokk ci li nga xam ne mooy top 5 meilleurs joueurs yi voilà Branco Baggio tànn nañ ko bokk na ci meilleurs joueurs yi ci li nga xam ne mooy Afro Basket bi lee voilà loolu mu ngi xew tey jii te it moom moo nekk meilleur scoreur am lu nga xamante ne moom la ñuy wax 139 points maanaam bu doon ci football ñu ne moom mooy meilleur buteur compétition bi moom kii di Branco Baggio voilà gars yi loolu xewal la voilà ndam la te yemul foofu kat moom mooy nekk meilleur tireur ci li nga xam ne mooy 3 points voilà mu ngi noonu moom Branco Baggio dana def li nga xamante ni mooy lu am solo kon ñetti ci ay trophée am na ko tey jii benn bi mooy 5 meilleurs joueurs yi moom bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee meilleur scoreur muy meilleur buteur moom mooy Branco Baggio waaye itam li nga xam ne mooy meilleur tireur ci 3 points kon jàpp naa ne moom Branco Baggio mii dañ ko ñemul wax rek waaye moo nekk meilleur joueur ci Afrique wërngal képp ndax lii mu def nii kat jàpp naa ne voilà amul ci kenn koo xam ne def na ko xam naa ne bu Sénégal gagné woon li nga xam ne mooy compétition bi gars yi dinañ jaar ci digg bi waaye nag comme noonu la demee ñu waxee leen ko noonu rek ñu détaillé ko yéen di ngeen comprendre voilà Branco Baggio moom ñetti trophée yooyu la ci ngoon ci waxoon nañu leen ki nga xam ne moom la ñuy wax Boissy Jean-Jacques Boissy li nga xam ne jot na ko def muy record boo xam ne fi mu ne nii gars yi dañu am liggéey pour jëlee ko fi gars yi Sénégal xaw tuuti mu teg loxo ci li nga xamante ne mooy CAN bi wala boog Afro Basket bi bokk waaye de bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy suñu gayndee di leen tànn benn par benn am na ci ñoo xam ne la ñu def dëgg-dëgg mérité woon nañu nekk champion d'Afrique waaye nag dégg nga ma am seen tour dina sori lool comme ni ma leen ko waxee kële record ba da koy topp saa yu ñu waxee ki nga xam ne moo ëpp lu mu dugal ay points ci benn match dañuy wax ne Sénégalais la ki nga xam ne moo ëpp lu mu dugal ay points itam ci compétition bi Branco Baggio la 139 points am na ko mooy meilleur scoreur waaye itam meilleur tireur ci 3 points nga xamante ne mooy bi gën a jafe boobu it moom mooy ki ci ëppale kon moo ngi noonu yaakaar naa ne leer na loo mooy loolu kat ñu wax ci transfert Habib Diallo l'international sénégalais ca Arabie Saoudite foofu la ca Al Sabab kayiti xibaar yi ñooy xamal ne kat mën na dem France FC Metz li ko waral moom déggoo na ak ñoom xam nga bi ngeen bàyyi xel moom kooku di Habib Diallo wala FC Metz googu la nekkoon ñoo ko jaayoon Strasbourg ñoo ko jaay ci Arabie Saoudite léegi nag moom xëy na bëgg na delluwaat Europe voilà jamono bii nee nañu moom am na déggoo digganteem ak Metz voilà léegi nag ci kaw loolu it am na lu des ndax kat li nga xamante ne mooy wàllum transfert du demee noonu ndax kat Al Sabab libéré guñu ko ndax dafa ne ci contrat te bu fekkee ñi di waa Al Sabab libéré wuñ ko du mën a dem waaye bu dee libéré nañ ko moom Metz lay dem ndax déggoon ak ñoom ba noppi kon moo ngi noonu dinañ topp mbir moom foot mercato moo ko dal di xamle voilà xëy na du ñàkk fi leeg marché bi di tëj ñu am ci yeneen xibaar wala bokk ci waxtu yi ñëw bu dee déggoo am na ñu dal di ndar képp transfert boobulee Ngolo Kanté beneen joueur la bu nekk fële ci Arabie Saoudite ci club bi ñuy wax Al Ittihad bu Karim Benzema ñoom sax ñooy champion en titre jamono bii nag ne nañu moom it mën na def retouram foofu la ci Europe gannaaw bi nga xamee ne benn at moo dex suñu digganteeg daanaka loolu di coupe du monde bi kii di xibaar baa ñuy xamal ne am na ay club yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel wala proposé nañu leen ko club bu mel ni AS Monaco Paris FC ak Al Qadsiya bu dee Al Qadsiya sax moom jàpp nañ ni ay mbiram passé na ndax moom foofu la ci Arabie Saoudite sax la nekk foofu la kooku nga xam ne mooy Aubameyang nekkoon voilà ñoom Nacho Fernandes foofu la ñu nekk jamono bii bokk na ci waaye nag ñaari club français yi nga xamante ne moom la ñuy wax Paris FC bi Montebes ak ñii di wax AS Monaco Kanté moom kooko am nga joueur de voilà moom kenn képp mën na def liggéeyu milieu bi yëpp jàmbaar la voilà kon mu ngi noonu mën na delluwaat France xëy na bu fekkente ne libéré nañ ko wala club yooyu nga xam ñoom la ñuy tudd def nañu la ñu war a def Liga itam tey ji am na match yoo xam ne amoon na bokk na ci Real Madrid bi nga xam da doon joué digganteem ak Real Oviedo dal di koy door 3-0 match boo xam ne kat mel na ni voilà dafa xawoon jafe ci njëlbeen gi ndax Real Madrid yéex na dugal 37e minute ci la dugal waaye day balaa muy dugalaat match baa ngi bëgg a jeex si benn bal ci dara boobu sax de Oviedo xaw nañu ko génnee ndax am nañu fay occasion ak bal bu ñu door sax mu dal ci poto te xam naa ne bu ñu dellusoon ci match ba mënoon na gën a jafe voilà kon da ngay gis ne
ne voilà Liga bi nekk na ay équipe yoo xamante ni kat donte ne dañoo monté bees dañoo ñëw pour jëflante ko équipe yu mag ba mu saf sàpp match bi ñu xool yombul woon donte ne Real Madrid moo contrôlé woon game bi léegi nag ñu gis na ci loolu am na ci joueur buñ ci ràññee muy Kylian Mbappé ndax mooy ki nga xam ne day moo dugal ñaari bal voilà double la amal moom Mbappé bi nga xam ne jamono bi jàpp nañ ne moo nekk gu meilleur buteur ndax 2 matchs mu dal di dugal 3 buts bit bi njëkk nag Mbappé dugal ko comme ni ma leen ko waxee Arda Güler moo defoon passe décisif bi moo ko jox moom Arda Güler bi nga xam ne jamono bi ab milieu de terrain la foofu lay football ci Real Madrid ñu nekk ci benn boobu di ci daw ba match bi nga xamante ne dégg nga maam des na ay quelques minutes 83e minute voilà ki nga xam ne mooy Mbappé dugalaat ci benn passe ba jógee ci Vinicius Junior waaye nag moom Vinicius Junior moomu moo dugal ñetteelu bit bi ci 93e minute maanaam ci temps additionnel bi moo ngi noonu kon da ngay gis ne match bi ci njëlbeen Vinicius Junior moom mi nga xamante dafa nekkoon ci banc ba voilà bi mu duggee daf ko dal di dégg nga maam yombal voilà ki nga xamante ne moom la ñuy wax Xabi Alonso dafa indi ay coppite ci 11 bi voilà indi kooku nga xam ne mooy Rodrigo dal di teg banc ki nga xam ne mooy Vinicius ki nga xamante ne mooy Brahim ñu teg ko ban indi kooku ñu wax Mastant Wono am na daal ay joueurs yu bees ñoo xamante ne dégg nga maam bokk ñu woon ci 11 bu njëkk ba même Carvajal sax dafa titulaire Arnold toog ci banc ba léegi nag ñoo titulaire léegi nag bi ñëwee ci changement yi Vinicius Junior moom dafa dugg daal di soppi jongante gi ndax bi mu duggee 63e minute mu daal di def li nga xamante ne mooy 20 minutes ci match bi 83e mu def passe décisive pour Kylian Mbappé voilà dal di dugalaat benn bit kon da ngay gis ne 30 minutes da def ci li nga xam ne mooy terrain bi dugal na def na it lii di passe décisive moom kooku di Vinicius Junior kon Real Madrid 2 matchs 6 points la ñu dal di am ci jamono bi dugal nañu li nga xam ne mooy ñeenti bit waaye itam 0 bi encaissé Mbappé mooy homme du match suñu fàttale leen Mbappé mooy homme du match gannaaw match bu rëy bi nga xam ne def na ko tey jii Xabi Alonso nag match bi jeexee bi ñu ko laajee changement yeeg ñi mu indi ak ña mu teg ci banc bi li mu wax mooy la mu waxoon rek kenn amu fi place voilà li nga xam ne mooy équipe bi amul benn 11 type boo xam ne moom lañ jàpp ne mooy 11 type bu Real Madrid mu ne loolu amu fi de mu ne maanaam chaque match ak ñi koy football moom loolu la wax moom kooku di Xabi Alonso kon mu ngi noonu gars yi ko ci deful la war a def rek ca banc ba nga jëm voilà kon Vinicius Junior bi nga xam ne xëy na ñu ngi ko doon critiquer ci ñàkk dugal waaye mu mel ni tey ji xëy na teg biñ ko teg ci banc bi jeu Vinicius Rodrigo am na lu mu def ci moom ba tax bi mu duggee mu fas jom voilà buy caaxaan booy bi jël place am affaire yi loolu la ci kaw loolu nag ñu gis ne am na yeneen match yoo xam ne amoon na ba tey foofu la ci Liga bi waaye nag bi ñuy ñëw mooy ki nga xam ne mooy Pape Gueye bi doon joué tey ji ak Villarreal moom dafa jàpp Girona dal di koy dóor yu métti mu mel ni Villarreal kat ren ji voilà ñoom it neexuñu deret voilà am na lu ñu bëgg mu mel ni Pape Gueye l'international sénégalais titulaire la woon ci match boobule voilà ñu dal di dóor ñooñu di Girona 5-0 voilà boobu mooy victoire bi gën a rëy kon ci bëccëgu tey bi foofu la ci Liga bi Osasuna dafa dóoroon Valence benn bal ci la Real Sociedad match nul ak ñii di waa Espagnol bu dee Ligue 1 française foofu Lorient dafa jàpp tey ji Rennes bu Habib Beye dóor ko 4-0 ñeent bal ci dara Sambou Soumano dugal na benn wala moom attaquant sénégalais boobu moo dugal li nga xam ne mooy bit bi njëkk ca match ba contre Habib Beye voilà ñeent bal ci dara la ñu dóor Stade Rennes ñoom nag am nañu ñaari carton rouge ci match bi ñoom waa Rennes kon Habib Beye tey ji daj na lu métti la mu tegoon ñii waa Olympique Marseille tey ji lu ko raw la ñu ko dal di teg Havre moom Lens moo ko dóor ñaari bal ci benn Strasbourg dal di dóor 1-0 Nantes Toulouse dóor 2-0 Stade Brestois Lille dafa tattal Monaco bu Lamine Camara 1-0 Giroud moo dugal benn bit bi xew ci match ba boo sax jogante gi daanaka jeex na kon Giroud moom dafa ñëw rek commencé dugal ak li muy màggatee nag màggat la di mag dëgg la fan yi la amal retouram ca France waaye day ñaari match yi mu joué gum yépp dafay dugal kon tey ji moo jox ndam ñoo ñu di waa Lille contre AS Monaco ba tey bu ñu wéy ci transfert ki nga xam ne moo lañuy wax Jadon Sancho foofu la ci Manchester United kii di xibaar baa ñuy xamal ne jamono bii mu ngi ci yoonu dem fële ca Bayern Munich voilà moom daal moom jamono bi pare na pour dem ca Bayern maanaam jox na leen accord am ba lay déggoo am na ci diggante ñaari club yi rek moom kon dafay dem bu ngeen fàttale ko taaye ci ginnaaw AS Roma bëggoon na ko fa ba mbir ma sotti woon ñu dégg woon sax seen diggante ak Manchester waaye joueur bi moom moo dégg nga maam tànnul woon Roma moom bëggul woon dem foofu Galatasaray ñoom itam taxawoon nañu waaye moom bëggul dem waaye Bayern Munich moom joxe na accord am pare na pour dem foofu la ca Bayern Munich kon li des rek mooy ñi waa Bayern ak Manchester am déggoo bu ñu déggowee rek lii transfert boobu dina daal di sotti ma nga noonu gars yi loolu fi gënoon fes waleen topp Sen Sport 221